xamal mooy bis mi ñu dajee billahi wallahi taala dinaa la jeex a dee Serigne Touba. Maa ngi lay wër, maa ngi fay naa ay nit yu lay wër, am naa xaalis te mën naa ko, fay naa ay nit yu lay wër yow. Addee Serigne Touba la lay waasal ne la ma lay waasi yàlla na bis mi ñu gisantee ma jël addee Serigne Touba laaj ak bis mi ñu gisantee nga ñàkk sa bakkan. Six Abdoulaye, six Abdoulaye, qui wax ji man na andi guerre civile, wax ji man na andi guerre civile, wax ji man na andi guerre civile. Wa tariqa mang len di laaj ay dalil, ñu di ma saga di ma takku, te lolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile. Suñu xeye di saga docteur Ahmed Lo, ndax taq dis bi di leral, te lolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile. Xoolal Ali Ndaw ñu tuumal ko tëj ko ci kaso bi ni dafay woote, terroriste tuumal ko ngir woote bi mi woote jëmee ci yàlla, te loolu man na andi guerre civile. Xoolal Serigne Kane toj nañ këram génne ko dëkk ba, te loolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile. Déclaration ku wax ñu toj sa kër, faat sa bakkan jox adiyay sëñ bi, loolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile, man na andi guerre civile. Kilifa dini woote leen jàmm moo gën, ñuy déclaration di toj ay kër, te loolu man na andi guerre civile, ndax ñuy toj ay kër suñu ñëwee di toj ay kër, bakkan man na rot, te loolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile, man na andi guerre civile. Monsieur le président waxon na la daw jeeg di tend ba saga olof yi, nee na la woon monsieur le président, j'ai rêvé à ce que le pays entre dans une guerre civile. Déclaration bi ku wax ñu toj sa kër, jaay sa bakkan rey la jox ko adiyay sëñ bi, loolu man na andi guerre civile, man na andi guerre civile, man na andi guerre civile, man na andi guerre civile.